ñaari rapport yi ñu nommé leen ci li nga xamante ni mooy benn conseil des ministres bi ki nga xamante ni moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jiitu woon na ko ki nga xamante ni moo di nit dof ak ki nga xamante ni moo di kilifa ñoom ñaar ñoo ñëpp mën nañu jamono ji nekk ci li nga xamante ni moo di culture bi ki nga xamante ni mooy nit dof nag mu nekk PCA di fonds de développement des cultures urbaines ki nga xamante ni moo di kilifa nag moom mu nekk président conseil administration grand théâtre du Ndiaye Coumba Rose nekk fi nga xamante ni moo di digg Ndakaaru Ndiaye Jël Diop ñoom ñaar ñooñu nag ginnaaw bi nga xamante ni fal nañ leen ñu def li nga xamante ni moo di passation de service yëkkati nañu ay kàddu ñu déglu leen te ñëwaat. macha allah. Idi mon frère. mu defee rek. sant yàlla bu baax a baax. j'espère que yaa ngi si jàmm. maa ngi si jàmm maa ngi sant. nuyu bu baax di rafetlu vraiment sa taxawaay. vraiment sa liggéey moom. sa taxawaay sa générosité sa esprit fédérateur ñëpp seede nañ ko quoi. sa patriotisme vraiment dama koy saluer fu ma la gis rek day doon si man damay gis sama bopp si yow quoi. kenn du yéen di nuyu ak di féliciter mon frère. jàmbaar la boo xamante si ni fu ne taxawal na ko Sénégal. tey aussi yàlla def na mu taxawal Sénégal ci beneen anam. amuñu xel ñaar. kenn incha allah rabbi xolom fees na del ak yéene bi mu am yu rafet ci Sénégal. loolu mën naa ko seedeel quoi donc maa ngi ko ñaanal mission bi ñu ko dénk aussi mu am ci réussite bu mag a mag a mag. et que merci beaucoup mon frère ñëpp ñi nga xamante si ni aussi vraiment boo seetloo comme ni nga ko waxee réaction nit ñi les gens sont vraiment fiers de voir que nous aussi des gens qui ont cheminé avec eux yoo xamante si ni ils ont fait le choix de rester avec le peuple tey jii bu ñu leen gisee aussi ñu dénk ay responsabilités ñu xam que ni ñii xol bañ doon défendre Sénégal tey xol boobu aussi la ñu yore parce que ñeen jox donc da ngay sentir que ni am na benn esprit de benn fierté bu am Sénégal et loolu dañ koy rafetlu et di ñaan yàlla aussi mu jàppale ñu ba ñu sagal leen ñooñu sagal suñu bopp mais sagal leen sagal ñi nga xamante si ñoo si ñoom ñoo ñu tànn si milieu bi ñu nekk xam ko maîtriser ko ñu nommé ñu si ñu mën leen aussi sagal ñoom tamit sigil leen def liggéey boo xamante si ni dina permettre aussi beneen yoon jeunes yi artistes yi ak fu mu mënta doon nga xam ne être avec le peuple kese mooy dëgg être avec la vérité mooy dëgg dañu daan wax naan respect day fay mais ñi nga xam si ni ont ay esprit yu ndaw daawuñu dégg dañu fokk ni àdduna lépp c'est sur le coup nga tàllal loxo du loolu da ngay ji mbaax da ngay ji ngor da ngay ji dignité loolu boo ko defee suñu borom du la mbas jamais et les gens de valeur du ñu la mbas jamais on se retrouve toujours ñun ñëpp autour de la vérité autour de xam nga de l'essentiel de la patrie te tey jii nii xeex nañ li ñu waroon xeex c'était pas facile jeunes yëpp d'ailleurs mooy profité di leen saluer di leen wax à quel point je suis fier de parce que taxawaay bi ñu am pour seen réew taxawaay bu ñu am pour seen patrie sacrifice ñu def suñu martyrs yi daanu ñu tëdd si kaso yi ñeneen ñi nga xamante ne ñàkk nañ seen liggéey parce que y a eu beaucoup de dommages collatéraux yu nit yi yëgul yoo xam ne ñàkk nañ seen liggéey ñi affecté nañ leen ci ay affectation yoo xam si ni day xaw a niroog ay punition y a eu tellement de dommages collatéraux que ñun ñemewuñu tudd liñ ci nekk parce que am na ñeneen ñu daj lu ko yées te kenn xamu leen donc ñun dañuy représenté ñun ñëpp donc ñun moo tax bu ñu la may tey ci côté boobu lañ koy xoolee donc maa ngi nuyu ñëpp di nuyu waa Matam di nuyu ñuy seetaan ñëpp et di wax à bientôt incha allah jaajëf sama gars yi jaajëf. kilifa. même pas 10 secondes. mu ngi noonu de gis nga de. ma ne ko ci même pas 10 secondes. waaye gars yi kontaan nañ de. kii la. ziar grand. Sénégalais yi kontaan nañ ci yéen. par foog naa yéen def ngeen remarque bi depuis démb. ci félicitations yi ak kontaan bi nga xamante ne gars yi am nañ ko ci yéen quoi. juste nag ngeen wax ak sénégalais yi voilà ngeen profité ci occasion bi am kàddu yoo leen sànni. ci page Idy Dionewar. page Idy Dionewar voilà. nga xamante ni fa la ñëpp di taataane xibaar yu baax. ak yu wér. voilà bon. comme ni ñu koy faral di waxee. on s'est toujours donné pour notre patrie. mais cette fois-ci juste que nous c'est une autre manière. voilà bii dañoo jël nañu. nous avons confiance à la jeunesse. donc pas de wax bu dëgg. on doit tout faire. pour relever ça. on doit tout faire. pour vraiment maintenir cette confiance. bi nga xamante ni am nañ ko ci jeunes yi. def loo xamante ni lu mucc ay. on sait bien le faire. et nous savons comment le faire. ci kàttanu yàlla ak baaxam. nous allons valider le défi. culture bi nga xamante ne tax kanam. ak fépp ci domaine yëpp. mu ngi noonu kon ñu ñaanal leen li nga xamante ni moo di réussite donc donte nag réussite totale moom yombul ci li nga xamante ni moo di si réew mi di Sénégal waaye ñaar ñi nag mën nañ ne am nañ yaakaar bu baax a baax ci ñoom ndax li nga xamante moom lañ leen dénk nit ñi wóolu nañ leen si te tamit maanaam ñi nga xamante ñoo nekk ci monde boobu tamit jox nañ leen cër jox nañ leen respect bu mat sëkk te yaakaar nañ loolu nag mën nañ maîtriser nañ ko bu baax a baax muy li nga xamante ni mooy wàllum culture fi nga xamante moo di si réew mi di Sénégal Nit Doff ki la ak nga xamante ni moo di kilifa kër gi ñoom ñaar ñooñu nag mën nañ nekk ay kilifa jamono ji ci li nga xamante moo di gouvernement bu bees bii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñuy ñaanal leen jàmm ak xéwal goo xamante ni dañ ko mën a yeggali naal bi nga xamante ni yéene nañ ko réew mi